tax yàlla ñu yàlla defal tawfiq ñuy sant yàlla bu baax nag di julli ci Seydina Muhammad di ndaw lu bari yërmande moom Seydina Muhammad képp ku julli ci moom ci xeetam kataballahu lahu ashra xasanaatin moo tax li ñuy wax ci yonent bi nañ ko dégg boo jullee ci yow benn yoon yàlla bindal la fukki yiw faral la fukki ñaawteef wallahi Abdul Aziz te it yàlla du yam rek ci faral la bàkkaar bindalu la rafet waaye day yëkkati sa daraja te nit bu wàcc bu yéegul rek mu ngi wàcc yàlla ñu yàlla musal ci wàcc nit bu yéegul rek mu ngi wàcc te la koy wàccee du dara lu dul bakkan moo tax jullit fu mu toll war na yëg yokkute ci moom jullit fu mu toll war na yëg ni mu ngi yokk ci digganteem ak boroom alladina amanu zaadatuhum wa ala rabbihim kon ñoo ngi yokk ñoo ngi yokk nit jullit day yëg ni mu ngi gën di jege yàlla waaye warta yëg ni mu ngi gën di sori yàlla te lu muy gën di gën di jege yàlla yàlla di ko ubbil buntu xéewal ba dootul xel kenn ku dul yàlla looloo daaloon Cheikh Alhaaj Mouhamadul Mansour radiyallahu taala anhu moo tax mu ne ay waay mbokk sama mu ne mu ne ala innama al a'malu bi sabri wa tuqa waaw jëf yëpp a ngi aju ci ñaar ci tolérance ak ragal yàlla mu ne nag wala taltafit boo dee doxati jëm ci yàlla bul geesu gis keneen lu tax mu ne innal karima xayr gor day fiir ci la ko yëkkati te kuy xool yàlla nag boo fi xoolaatee Alaaji Maalik tooñ yàlla waaw ilaa man taltafitu ilaa xayrin nii yàlla ngi naan kii ñi ma jàkk ma ni ko jàkk muy geesu di xool keneen da ngay xool ku mu gën amatul moo tax góor ga nee na gor du geesu ñu ne ko lu tax mu ne bu geesoo du àgg fa mu jëm benn bindkat nee na kii julli réseau ak yàlla ubbeeku na réseau waxtu woo geesoo xoolee na rek yàlla dagg réseau bi moo tax téléphone yi nekk ci biir jàkka yi li ñuy yàq ci benn sonné rëy na lool xam nga ni bu téléphone sonné ilimaan nekk ci jàkka ji ilimaan nag maamum yëg ñëpp danañu sentir ni téléphone am na donc kon dagg nañu seen diggante ak seen borom moo taxoon ñuy wax ni kuy julli bul dugal ñaari dërëm yuy yëngu ci sa poos fas ko ba du yëngu ndax bu yëngoo rek sa xel dem ci ah moo tax bari na ñuy wax ak yàlla ba ci biir mu ne kappi danay fanaan xam nga booy lay wax ak ku la dig dara ba si yàgg réseau bi di kappi dootu am sago fii ak réseau bi dellu siwul kon ñun ñëpp ñu góorlu waa ji dama ko wax Abdul Aziz léegi damay bindaat ba agsi fii sama xel ni yan qul lilladi yabghi najaa waay ku bëgg a mucc àdduna mucc ëllëg mucc àdduna gu ànd ak alal du dul jeex mucc àdduna mucc ëllëg àllaaxira gu ànd ak nga yóbbaale say mbokk yépp aljanna ñu ne ko nooy def mu ne alayhi aksiri salaa jullil ci yonent bi rek baril ko lool di nga jàllale say mbokk mu ne mu netu ko bul ragal kenn nag bul ragal dara lu lay lor fa hiya shifaa'un lis sudur lépp lu nekk ci xol yi jaaxal la boo jullee ci yonent bi mu faju waraw du kulli zakiri waaye ku nekk ci moom yaa ngi ci tool bu naat loo yootu ñam lay doon ci bi rek lii xew yépp mooma bu Cheikh Alhaaji Malick demee ba jël yonent bi def ko muy soppeem mu tagg ko fu mu ko mën a fekk ba Seydi Alhaaji Malick ñëpp ràññee ko ngir yonent bi kon lu xew yonent bi seen maam Serigne Touba tudde boppam xaadimu rasul tabaarakallahu yàlla ñu leen yàlla fayal lépp lu la jafe ci àdduna jullil ci Seydina Muhammad mu jàppal min kulli saabin naadiri di nga toll ci jafeñ ba nga ni doona dootul sotti boo ne allahumma salli yàlla ne abaa jàng ci sama soppe bi daal di lay defal la nga bëgg moo tax salaatan taftaxu lana biha abwaab alxayraati walbarakaati walrida walarzaqi walrida waltaysir wa tuxliqu biha an abwaab alcharri walchaqawati waldalalati waltughyaani walkufri
والفقر والمعصية والمضرات والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا في ديننا ودنيانا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. boo defee sa njaaxum ba ñëw tiit ba yaakaar ni buntu yëpp tëj na boo fëggee buntu Seydina Muhammad bu fëggal la yàlla mu ubbil la jéggal la lépp loo ko mas a def. moo tax biha tuqaalul asaraat ñoom te jaaxum goo def ci sa diggante ak sa borom lu mu rëy rëy boo jaaree ci yonent bi yàlla jéggal la. moo tax yonent bi rek kenn lu moom. moo tax ba ma ko sàllaloo bala may dal ma ba léegi fu ma déggee ku koy sàllalu sama fit day rëcc. dama ko mës a sàllalu rek seen baay bi nekkee moom xajatul laylatul qadri wallahi xajatul ci jàkka ji sëñ Abdou xajatul ci jàkka ji ma naan Muhammad gaañ naan ma waxtaan bi neex na ma naan Muhammad mu ne Maxtaar dama bëgg a waaji yóbbu ma waaji nekk góor gi xajatul ci jàkka ji li may wax Muhammad ndeysaan mag ñu nag kenn ku nekk naan ma sëriñ sa waxtaan wi tey fa tabarakallahu si yal na yàlla sàmm yàlla man defe ni man maa toj dëkk bi dugg sama néeg rek Pa Maxtaar Kebe nee na sa papa daal nee na tooñ nga ko tey lool mu ni man de doy na waar Aïda Sy mi ngeen tudd fekk na mu defal ma benn intervention ci góor gi bu ma ko daan def dara rek ci saa si mu daan yëngu mu ñëw rek Abdoul Aziz ni papa mu ne ma déedéet bu mu ci dal nee ma Abdoul Aziz rek ma wax góor gi ni ma bu ma waxati mukk papa nee ma Abdoul Aziz rek comme que yaa am fitu sàllalu yonent bi yaa ayyuhan nabi ku ko wax ma ni ko yàlla yaa ayyuhan rasul ku ko wax ma ni ko yàlla yaa ayyuhal muzammil ku ko wax ma ni ko yàlla yaa nga naan nag Muhammad demal nga seet nooy def sama guddi keroog mel na ni téeméeri guddi waaye nag wax na dëgg nit da nga koy teel a jàjji balay sànku waaye jël arab rek tel làkk arab mu neex nga naan Muhammad rek yamuñ leen mu topp ma ci bu ma ko ne papa du ko nangu bu ma ko tàllalee loxo mu ne ma marhaba yi xam ne marhaba yi góor gi ma jaaxle lool Abdoul Aziz ba mu wàcc loo ma nag ay kaamil daal ni ma yonent bi du morom yàlla def ko muy moroomu kenn yonent bi tax ñu bind ñëpp yàlla moom rek la am qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumu allah moo tax yonent bi lu mu def rek lu mu ràmm rek yàlla def moo tax mu ne képp ku dégg kuy nodd rek noddal ba pare ñaanal ma am maqaam yi nga xam ne maa ngi koy ñaan ëllëg ma mën a ràmm ñëpp tax na yàlla ñu yàlla defal tawfiq maa ngi arrêté léegi nag danaa nuyooguma damay julli ci yonent bi rek waaye nuyooguma képp ku bëgg a yokku ci sa digganteeg sa borom wala ci sa digganteeg sa wàllu àdduna bari loo julli ci Seydina Muhammad daraja joo amoon yàlla dana ko triplé nga àgg ci fa tabarakallah moo tax fa xubbu hada al mujtaba ribxul li kulli taajiri kuy def commerce ak nu commerce bu mel boo jullee ci yonent bi sa lépp bu baax commerce nag ay façon la bokkul ak ci bitig bi bokkul ak li ngay jaay am na ñoo xam ne ñu ngi ciy dox ci digganteeg seen borom commerce la waaye am na ci ñoo xam ne wutuñu ca dara nag am na ñuy jaamu yàlla wutuñu ca dara ngërëmal yàlla rek am na yàlla kontaan dañ leen a bind rek pour jaamu yàlla ni ñu nekkoon ñu ngi jaamu yàlla waaye wutuñu ca dara benn jigéen dafa wax benn waliyu ni ko looy def fii mu ne ko damay sant yàlla mu ne ko sant gi loo ciy wut mu ne ko yokkute mu ne ko kon kan yow sant loo yàlla da ngay jaay kuy sant yàlla doo ca wut dara tabaarakallaahu kon ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax te jéem a wut yitte nag ndax yonent bi mënuñu ko bëgg te xamuñu ko nit mënut a bëgg lu mu xamul bu yàggee rek nga nekk ci leneen suñuy wax nii ci biir nit ñi buñ dee gàmm li tax rek ñàkk xam kan mooy rasulillahi waaye ku xam kan mooy rasulillahi foo ko déggee di nga fottas mën ngaa nekk ci wanag doo alquran yow ko jàng foofu waaye boo déggee rasulillahi lay wax sallallahu ngay wax julli wuloo ci moom yàlla nga ni wuutuma defal ma ko ndax seetuma kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax màggalaat ko nag taadimuhu waltizazul xiina xam kooku am na lu ci wax
waaye sama sang ngi ñëw léegi wekk kan mooy Seydina Muhammad sàmmal ko ay xaqam bu baax a baax a baax ñii toog ñii ci suñu wet nii ñooy sang yi ñooy sang yi ñun ay seen surga rek lañ moo tax inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa sirajan munira yëpp yàlla nga koy wax kon ñun ñi fi toog ñëpp bu yàlla weesoo ak Seydina Muhammad war nañu sant Sidi Ahmed ndax lii lépp ni ko Abdoul Aziz waxee moom